lan moo ko ca mën a fekk laaj la bu journal Observateur xëy laaj professeur Babacar Niang agrégé la ca faculté des droits jàngalekatu yoon la ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru avocat de it ca barreau bu Paris mandat dépôt gi ñuy ragal ñu def ko njiital parti Pastef li moom professeur Babacar Niang mi ngi xamal wàllu Observateur ne yaakaarul ne danañu yegg foofe ne bu ñu sukkandikoo ci wàllu yoon ki ñuy mandat dépôt mooy ki nga xam ne yoon da ko wol mu bañ a wuy ji ba ku nekk ci contrôle judiciaire bu nuppite li ko yoon sant respecté wu ko te ci li mu xam yooyee yépp amul ci kaw Ousmane Sonko journaliste l'Observateur yi ne ko kon lan nga jàpp ne moo nar a am ginnaaw audition Ousmane Sonko bi professeur Niang ne leen xanaa ñu teggil ko contrôle judiciaire gi ñu ko teg mbaa boog ñu woyefal ko ba mu mën a doxi ay yitteem nu mu ko soobee ci kaw nag mu wane garantie yu mat sëkk journal Le Témoin xëy dellu si ak ñun ci coowal Adji Sarr li Ousmane Sonko fa mu tàmbalee ba fi mu tollu tey li ci jot a xew yépp ba ni ñu ko convoqué moom Ousmane Sonko suba ci alxames ji ngir war koo déglu ci lu gën a yaatoog lu gën a xóot ci dossier bi audition bi Vox Populi bind na ci xëtam mu njëkk ne état bu Sénégal caaxaanewu ko ni ginnaaw police gendarme yi tuwaaj nañu ba jekk geetaru ba dëgër débordement dig pëccëxoo ci dëkk bi moom la ñuy bañ mu amaat fi matuwaay yi Vox Populi nee nañu yemu rekk ci police ak gendarmerie sapeur pompier yi ñoom it jël nañu seeni matuwaay yu spécial takk diri réew mi ak matuwaay yu ñu jël jëme ci convocation bu Ousmane Sonko bi la Sénégal mi ngi koy dëggal ci xëtam mu njëkk la mu fa bind moo di force de l'ordre yi bunkerisé nañu Ndakaaru Les Échos dolli ñu ci ne muy gendarme yi di policiers yi ñoom ñëpp waaj nañu ba jekk ngir bañ benn débordement bari na ay barab yu bari yu nekk ci dëkk bi yoo xam ne takk dere danañ fa nekk kilifa yi réew mi li ñu bëgg moo di taxaw askan yi bu baax a baax ci seenu kaaraange aar leen ay takk der yu civil yu sax yéenekaay bi nee nañu danañu ci am pompier it nee nañu leen ñu wàcc di ci falit Les Échos xamal nañu ne tournée bi mu waroon a def ajandegum na ko ndax nee na dafay ñëw jàppale Ousmane Sonko procureur cour répression enrichissement illicite ba woon di Aliou Ndao moom it yéenekaay bi nee nañu cib communiqué xam le ne mi ngi ci ginnaaw Ousmane Sonko bu baax a baax ndax li muy dund dara du ci yoon te kenn tegu ko ku dul Macky Sall li ñu fi dundoon massage Adji Sarr be Ousmane Sonko lii quotidien nee nañu rekk waaye nañu dimbali ba buñ ko fi dundaat source waa xëy ñu baaxee yeneeni mbir yu jëm ci audition Ousmane Sonko bi ba ca njëkk moo di bërki démb ci altine ji ca la jotub convocation midi pile ci lañ ko convoqué fukki avocat ak ñaar ñoo ko war a daar moom jiital parti Pastef li Pastef lu mat sëkk bés bi la jour nee nañu moom la Alioune Tine jiital Afrikajom Center àndal ngir taxawaayu pompier ci convocation Ousmane Sonko bi ak it ci coowal troisième mandat li ñuy waxal Macky Sall kàdduy Alioune Tine ci xët mu njëkk yéenekaay bi mu fay wax ne maa ngi sàkku ci mboolem ñi séq yëf yi ñu wane ci ak responsabilité gu mat sëkk coono bu mat sëkk journal L'Info nee nañu nit ñaa ngi koy dund ci hôpital Dalal Jàmm ba ca Géejawaay ubbil yéenekaay bi muy malade yi di ñi leen di gunge ñu bari ci ñoom la ñuy daj ci hôpital Dalal Jàmm mburu daju ko cib taal hôpital Dalal Jàmm L'Info nee nañu ku fa xas ba dugg sa jàmmu jeex xaalis bu dul jeex nga fay ñàkk firnde li journal bi nee nañu moo di keroog am na benn waay bu pétaaru ci kaw personnel de santé bi ndax yaay ji dafa feebar ñu bu hôpital Dalal Jàmm interné ko fa faj ko fa ba mu génnee ñu jox ko facture bu 800 000 francs CFA waa ji sàmbaar ci seen kaw ci kaw loolee am na beneen waay boo xam ne mi ngi xam ne ci yéenekaay bi ne keroog samedi ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru octobre tuuti ko noon jabaram dee ci ay loxom ndax mar mu maroon ci guddi gi dafa maroon na naan personnel bi ne duñu ko may ca fontaine ba ndax amuñu goble waa ji ne 2 heures du matin jàpp 3 heures du matin maa ngi ci mbeddi HLM Las Palmas yi ba 7 heures du matin ci lay soog a am butéelum ndox ñu dox dem ci Direct News ab laaj la xëyee député yu Yewwi Askan Wi la bëgg a xam lu tax ñu ngoy ci seeni privilège ba wotey député ci assemblée nationale ak mbirum cumul de mandat jaral leen lu nekk moom Direct News mi ngi laajit waaye Yewwi Askan Wi ak seeni député rupture gi ñu diggee woon ci assemblée nationale kañ lay am li am ci xët mu njëkku la Tribune looleet ab laaj la li mu bëgg a xam moo di ñaata milliards la ñu caxat-caxatee saax-saaxe ko yàqate ko ci société yu ci mel ne Poste Sénégal Airlines ICS mbaa ci semaine de fer yi guerre gi am ci anam yi ñuy joxee titre transport yi mu di permis yeeg yu ne mel enquête dina kay ci la xëy di enquête li mu ca gis moo di jëf la jooj caaxaan jëlewu ko fi am kenn ku ca joto jaar dundu guerre googee ngir mën a am permis de conduire am waa ji Amadou la tudd nee na dafa passé permis ñaari yoon ñu dàq ko dafa mujjee joxe 80 000 ngir ñu wutal ko permis